yaat loo am rek war ngaa mën a jàng ndax jàng du wees misaal bi ma ciy faral di joxe ak chaque jour rek mooy ki yàlla yónni ci ñun muy Muhammad alayhi salaatu wasalaam yonente bi ko yàlla di yónni ci ñun mi ngi am ñeent fukki at kon moom ñeent fukki at la am soog a tàmbalee jàng ñun nag fii dañuy xale yi sax bu ñu amee juróomi at tàmbalee jàng yonente bi moom mi ngi am ñeent fukki at yàlla soo ko tàmbalee jàngal kon ñiy wax nga xam ne bu ñu amee ñaar fukki at wala ñu am fanweeri at wala ñu tàmbalee sëy wala ñuy liggéey na mënatumaa jàng loolu ay caaxaan la wala ñu am awma jot moom kenn amu ko kenn amul jot bi sax dama koy wax xale yi ne ci kër gi sax amuñu jot ndax gone gi xëy di jàng école am juróomi at wala fukki at bu xëyee day jàng dañ koy sang ba dañ koy yee mu dagg nelaw ñu sang ko mu dem jàngi bu jàngee wàcc 1h wala 14h bu wàccee añ gont jot mu gontaat 15h wàccaat 18h war a jàngaat ay leçon war a nelaw kon xale sax amul jot waxuma laa ndax keneen kon adduna bi gëw ma ne kenn am na jot li am solo mooy sa jot lan nga ciy def parce que temps bi ñun ñëpp a ko tollale ki xëy di nelaw ak ki xëy def dara ñëpp ñoo tolloo temps mooy sa temps lan nga ciy def ak boo liggéeyee ba pare li des ci sa waxtu lan nga ciy def parce que ñëpp amul kenn koo xam ne maam da ngay liggéey rek 24 heures sur 24 nga xam ne 24 heures yëpp da nga koy liggéey loolu amul kenn koo xam ne da ngay noppalu 24 heures kon li am mooy am na waxtu wooy liggéey am waxtu wooy noppalu am waxtu wooy nelaw am waxtu woo war a lekk am waxtu woo xam ne yaa ko moom léegi sa waxtu yooyu des ginnaaw boo liggéeyee ba pare lan nga ciy def foofu la nit ñi di rawante am ñoo xam ne seen desetu waxtu TikTok lañ koy passé di seetaan ay way ak fecc am ñoo xam ne toog di waxtaan dañuy wax majaali sa saxaawa mooy jotaay yoo xam ne amul njariñ am ñoo xam ne dañuy dem jàng ci ñoom jéem cee gëstu di yokk parce que nit ki waxtu bu ne chaque jour da ngaa war di jàng adduna bi ñi ko diriger ngànk ko jiite ko mooy ñi nga xam ne waxtu wu ne dañuy jàng seen jàng du jeex jàng nekkul ne rek daanaa jàng nga gis ko naan daanaa jàng école luy daanaa jàng wërta jeex même boo dee liggéey da ngaa war a jàng am yeneen compétence yonent bi alayhi salaam bi ko yàlla tàmbalee jàngal ba ni muy faatoo lépp day jàng musta toog bis bu mu jàngul moo tax ci ñaar fukki at ak ñett ci la mbokkal Alxuraan fekk mu am juróom-benn fukki at ak ñett mu wuyu ji borom boobu kon nga xam ne bi ko yàlla tàmbalee jàngal ba ni muy faatoo moom taxawul bis bu ne mi ngi jàng loolu la moom la yàlla wax laqad kaana lakum fi rasulillahi iswatun hasana waaw moom lañu yàlla royloo moom la ñu royloo wu ñu keneen kon dañoo war a xool ci moom jikko yi rafet ak nam daan jànge ak farlu ga nit day farlu nit day dogu nit dafay am lu bëgg ci àdduna mais di dund nii rek jàngoo defoo dara mënoo bind mënoo li waaw loolu yàlla nañu yàlla musal boo waxee ñu ne awma jot damay def nii kenn amul jot nit ki lépp bépp liggéey booy liggéey ci àdduna dafa laaj nga mën a bind mën a liir man bëri na élèves yi may jàngal boo leen envoyé woon seen i audio da ngeen di yëm ñoo xam ne ñu ngi États-Unis ñi ngi France dañ lay wax ne liggéey nangam li ma ko xañ mooy mënumaa liir mënumaa bind moo tax mënumaa liggéey nga xam ne liggéey yu ñàkk solo yi sax la ñuy liggéey parce que am na liggéey yoo xam ne boo ko bëggee nag wala yenn formation yi boo ko bëggoon def tey ci wàllu togg tey jamono ji àdduna dafa évoluer da ngay gis koo xam ne day def formation ci togg nekk ko milliardaire mais bala ngaa mën a def formation ci wàllu togg mais da ngay mën a liir mën a bind mën a def formation ci wàllu mécanique ci wàllu ñaw ci wàllu létt ci wàllu sport wàllu wu mu mën a doon boo ci def formation da ngay mën a liir parce que xam-xam bi ci ay livre lañ ko bind kon liir ak bind mënut a ñàkk loolu chaque jour ma koy wax ak a waxaat te jàng du wees foo toll ci at war ngaa mën a jàng man mii di wax ak yéen bi ma tàmbalee jàng alxuraan magum jëmm laa am naa ñaar fukki at soo ko tàmbalee jàng alxuraan te jàng naa ko ba man ko ba jàng xam-xam ak lépp kon jàng du wees waaw jàng kon du wees at moo toll mën ngaa jàng waaw loolu moom gëm leen ko ayca loolu mooy nit dafa am ñaari nopp ak benn gémmiñ lu tax am boroom xam-xam yu ne yàlla dana defal ñaari nopp ak benn gémmiñ xam nga nopp yi ñoo ëpp ñaar la loolu li ci jublu ngir ngay mën a diglu lu bari da ngaa war a diglu plus li ngay wax kon nit ki diglu la war a gën a def ci wax am ñoo xam ne wax rek kon li ngay diglu moo war a ëpp li ngay wax gis nga benn gémmiñ la def te war ngaa diglu lu bari soo ko mën a wax te booy wax war ngaa wëndeel xel mi ay yoon soo ko xool li nga wax parce que boo xasee wax bu génnee rek jeex na mënutoo koo xëcc diglu nag moom mën ngaa diglu juum waaye comme du génn am problème moo tax nit dafa war a jàng diglu am na ñoo xam ne mënuñoo diglu waaw loolu yeneen leçon la yoo xam ne incha allah ma féexee naa ci ñëw di leen ko jàngal nan la ñuy digloo borom xam-xam yi bind ci téere yu mag a mag diglu waaw la puissance de l'écoute kàttanu diglu ak li ñuy wax kàttanu teewlu li ñuy wax la puissance du moment présent am na ku ñuy wax Eckhart Tolle benn borom xam-xam bu ci bind téere bu mag ñuy wax the power of the moment waaw
maam kàttanu teewlu le pouvoir du moment présent ki ñuy wax Eckhart Tolle